Souleymane waaw ñun daal dañ lay gërëm rek waaw te duñu musa tayiti di la gërëm dëgg la ndax man ak sama waay wuri musoo dañ duñu jàppale dëgg la bés bu yàlla sax yaa ngi jàppale duñu taxaw wax dëgg yàlla man moom waxaale ma mais wuri rek li nga koy defal daa mel ni man nga ko defal ndax moom ay doomu ndey lañ ñoo ko bokk benn lañu dara mënuñoo tàggal li nga koy defal suba ba jant soow maa ngi koy yëg li nga may defal macha allah ñu ngi lay gërëm di la sant ñoo ko bokk yow sax d'habitude doo bëgg sax ku la sees waaye tey nag man maa jël décision rek ne naa ñëw sees la daal di lay gërëmaale rek ndax mbokk ñaar a koy dox tamit kontaan naa ci waaw lu ma gis seen diggante yéen ñaar kontaan naa ci lool seen ànd rafet na macha allah jàpp leen bu baax a baax wóori wax na ma tamit bu baax seen diggante vraiment man ci kontaan bu baax a baax ñun démb la woon tey doog a ñëw dëgg la ñun ñaar benn lañu mooy li ma la wax léegi rek dara mënuñoo tàggale dëgg la kay Guinée ak Sénégal benn la c'est l'Afrique ki gañ wallaahi ñun ay africain lañ de dëgg la kay man de xaw ma sénégalais laa xaw ma kii guinéen la africain laa daal laa kon jeex na fu ma mënta dem africain laa et je suis fier de l'être wallaahi ah dëgg la kay sama raq bi ma bokkal ndey ak baay mu ngi say Guinée labe ah bon waaw musuma faa dem na waaye xam naa moom bi yoon naa fas jom dem labe gii lay sëy man sama taaw Modou Faye laa ko tudde xoolal loolu fii la juddoo fii lañ juddoo mooy li ma la wax rek benn la c'est l'Afrique ki gañ nice. waaw dóor ma 500 booy sa yaram tàng na de. waaye loolu ngay wax tànk booy bi ñun si tàngaay lañ nekk wuyu ma xamoon nu ñuy def yoo xam am na loo ma war a jox te daa am ma lay dooli rek. mais booy luy loolu xamoo luy loolu. loolu man du ma arrangé de war na laa arrangé nag parce que locataire nga may locataire munoo jël lii teg ko sa buntu néeg nga ñëw fii am merde ma fi ma war a teg sama ndogu ba pare nga naan ma lii arrangé wu la danga ko fi war a jëlee. mais père lan moo tax nga soof yow lan moo tax mënoo may nit ñi jàmm yow jëlal sa lii nga yóbbu ko sa buntu néeg. dimbali nit ñi waa yow nit ñi lay booy yow takk jóg yow boo moytuwul naa lef tay fan Ismaïla jërëjëf. yow tamit nag man boo may remercier ne sama yaram day kii nag yow tamit. moom kay dinaa la remercier ndax de yow li nga ma defal nii lu baax la. man soo gisee lan moo tax ma def lii. ñii ay problème keroog wax naa la. loolu de am na moom. dañuy jaar sa kaw te boo xoolee sax man yow si boobu sa olof bi ngay làkk man ak olof bi nga xamante ni moom laay làkk sax moom moo tax ma nekk man xaaral ma jàpp si parce que am na yoo xam ne du ma ko seetaan yow mooy tamit. yoon loolooy dëgg. boo gisee sa morom di def loo xamante ne baaxul wala mu dugg ci loo xamante ne naka su dul noonu. kay teel a dànkaafu. moo tax nag ma doxalee ko noonu te xol def nga lu baax de. yeneen yoo xamante ni xol war naa la expliquer yoo xamante ni xol ay Ismaïla yow mii yow mii rek. gis nga de li yëpp ñàkkum sax na rek Nafisatu waay jaaraama moƴƴano ala basi te en fof koye gootum ñun ñëpp benn lañ amul benn problème Nafisatu waaw sa waay yow xanaa boo woowee nit ki ba dëj ko fii kay xanaa nga mën ko wax sax loo koy doyee. yow li ma lay wax lenn la yow xam naa ne li fi xew yëpp yow la. yow la li ma am ak samay ñaari soxna yow génnoo ci dama cee dut. déet sa waay kaay kat bu ma dute ci biir kat yow mii yaa fi def lu defewul yow mii yaa fi def loo xamante ni kenn mësu koo def. man lan laa fi def lu kenn musta def. saa yaa fi takku kaw kat ak takku suuf doo góor munoo takk. nan laay takkee
jamono jii kat foofa sa waay yow mii yaa tax fu mu nekk nii xolo ñemeetuma sax takk soxna parce que jamono ji ku takk soxna moom takk soxla parce que li nga fi def moo tax waaye lenn nag da nga ko xam ñi nga sa ñaari soxna yi si biir kenn ki moom liggéeykat waaye ka ca des muñkat la de moom muñkat la de nangu naa ko waaye yow fenkat nga yow fenkat nga laa wax yow yaay fenkat yow yaay fenkat lu sa yoon ci loolu sama yoon a ngi si lu sa yoon ci yaa loolu def defut laa la wax ma ne la te yoon ne ko si la sama yoon a ngi si góor nga wul ngaa tax maa ko deful